bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain mbokk yi bi mooy xadiisu ñaar fukkeel ak juróom an abi hurayra radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha naka yàlla tayyibun aji teey la laa yaqbalu du nangu illaa tayyiba dara aji teey wa inna allaha naka yàlla amara digal na al muminina way gëm ña bi maa ci la nga xam ne amara digal na bii ci moom al mursalina ñamu yónni fa qaala taala yaa ayyuha rusul kulu min at-tayyibaati wa amalu saaliha ki laa mi ngi ci suratul muminun laaya 51 wa qaala taala yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnaakum kooku mi ngi suratul baqara laaya 172 tuma zakara topp mu tudd arrajul waay yutiilu kooku day guddal as safara tukki ashasha di aji fagg axbara di aji fëndooñ yamuddu day tàllal yadayhi yaari loxom ila samaay jëme ko ci asamaan yaa rabbi yoo sama borom yaa rabbi yoo sama borom wa mat'amuhu te ak lekkam xaraamun aji xaraam la wa mashrabuhu te ak naanam xaraamun aji xaraam la wa qudiya te aña leef ko bil xaraam ci lu xaraam fa anna yustajaabu naka la defi nangoo ñaan la ñel ko rawahu muslim xadis bi it xadis bu mag la bu mata jàpp lool abu hurayra moo ko nettali moo ne ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne yàlla day ku teeye teey ku sell ku laab looloo tax lu teey lu sell lu laab rek lay nangu yi bàyyi ko ci doomu aadama yi daal la ca teey sell laab rek la cay nangu ndax sell gi mu sell ak teey gi mu teey moom yàlla mooy nag sunu boroom la mu digal yonente yi ñuy jëfandikoo lu lew loolu la digal rek ñu gëm yàlla ñu yemoo ci képp suñu borom la mu digal yonente yi daal ñuy jëfandikoo ci lew ñuy jëfandikoo lu lew lu teey noonu la ko digalee ñu gëm yàlla ñu yemoo ci ndax jëfandikoo gu lew gi mooy tax ñu mën a jëf ju baax dañuy wax ne loo lekk rek moom ngay jëfa booy lekk lu araam jëf ju xaraam rek ngay jëf booy lekk lu dagan nag lu baax ngay jëf booy lekk lu lënt it lu lënt rek ngay jëf daal di jàng yaari laaya yooyu laaya bu njëkk bi nekk ci suratul mu'minun suñu borom ne yéen yonente yi dee leen lekk lu teey lu lew di jëf lu baax yaa ayyuha rusul kulu min at-tayyibaati wa amalu saaliha waxaan nag ci suratul baqara yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnaakum yéen ñi gëm yàlla it di leen lekk ci lu teey li nga xam ne wërsëgal nañ leen ko la teeyut nag ngeen bàyyi ko sori ko kon loolu day firndeel li mu wax ne sunu borom la mu digal yonente yi ñuy jëfandikoo yu lew moom la digal rek ñi gëm yàlla ñëpp góor ak jigéen ñëpp rek yemoo ci ku baax ki nag bi mu waxee lii daa jàll di waxtaane waa joo xam ne foo ko fekk rek day tukki An-Nawawi sax ne muy firee tukki bi mooy mën naa nekk tukki jaamu yàlla lu mel aj Màkka ba siyaare ku baax ba jokk mbokk ba yu ni demee moom daal foo ko fekk rek day foo ko fekk rek ma ngay dang di sonn boo ko gisee sax day fagg mooy kawaram coqati ko dem ba melaw karaw yi sax daal di soppi ko ngir tukki bu metti bi ak sonn gi muy sonn foo ko gis nag muy tàll ay loxoom naan suñu borom defal ma nangam di ñaan rek yaa rabbi a'tini kada aw isrif anni kada defal ma nangam musal ma ci nangam yonent bi ne te fekk la muy lekk lu xaraam la muy naan lu araam la muy dund lépp daal lu araam la kooku naka la yàlla nangooy ñaanam daa dal xel rek waaye ku mel nii war naa xam ne mos yàlla du nangu ak ñaanam kon lii lu mat a bàyyi xel la nii yonent waxee da nga dégg ne jaam bi lu mu sonn ndax xam nga ku sonn moom day nuru ne waris na koo dimbali waaye lu mu sonn bu ca boolee rek di jëfandikoo lu xaraam la muy ñaan lépp yàlla du ko nangu kon daa bokk ci sart yi tax yàlla di nangul jaamam bi ñaan muy jëfandikoo lu lew
di moytu la lënt ak la xaraam